jox cër bo xamanteni suma sañon sama wax du nek vidéo han waye nak da ngeen xamni newuma ci dëkk ba té it mang koy naxarlu mangi bokku naxar bi ak yeen mangi bokku match bi ak yeen mangi bokku tiss bi ak yeen li aduna yëpp la metti ku ne xamni Sénégal baxo li kenn xamé wu len ni donc ñu ngi ñaan yalla jamm delsi ci numu gëna gaawé ñu ngi ñaan yalla jamm delsi ci numu gëna gaawé man yalla dafa dogal jeunesse bi gëna gaay waye nak ngir yalla wa rasul yi force de l'ordre yi ma ngi leen di ñaan ngir yalla wa rasul yi nañu rëm ndaw ñi nañu rëm ndaw ñi ñi jité nañu rëm ndaw ñi ñi jitu nañu rëm ndaw ñi ndax ndaw kat ndewatu kanara la boko jité da ngoy yërem yalla yalla sam ñep yalla na jamm dal ci wat ci rew mi ci lu mu gëna gaawé ba ci dess nak bu ma ñëw jamm ak salam dinañ def namu waré motali ko namu waré.